Tra bi beneen affaire lay demee foofu. Attends, dañu amul waxtaan. yow rigolo moo ñëpp pardon fii ku nekk tibb jëmale sa biir bi xaw ma dañu réew xaw ma dañu possédé suñu grand yi war a jàngale di xaste fi étude politique économie ñoo si gën a dellu ginnaaw détails yi bataay yi ak yi fu dof yi ñoo si ëpp ay trophée mérité woo leen ma juddu ci seen réew mi dama war a déménager dem dëkk ci air bi fi ñi fi gën a nul la ñu gën a jox nopp ñi fi gën a immature la ñu gën a jox bopp jigéen ñi billet yi ak bouteille yi la xale yu góor yi di wër pole yi billet yi ak téléphone yi moom la jigéen ñi di wër bëri yi fi dof Sénégal dafa bëri yi fi dof bëri ñu fi dof bëri yi fi dof Sénégal dafa bëri yi fi dof loolu rek a fi dof bëri yi fi dof Sénégal dafa bëri yi fi dof bëri ñu fi dof bëri yi fi dof sama réew dafa bëri yi fi dof loolu rek a fi dof dëkk bu xat allo yu yaatu oto yu cher te tali bi baaxul stade bu bees te talibé yi lekkuñ avion bu bees te am village yu naanul anku bu bees ndekete pale wóorul média yi foo journaliste yu jàngul musique bu rëb te contenu bi baaxul rappeur yu réew ak mbalax man yu aayul mérité woo leen ma juddu ci seen réew mi dama war a déménager dem dëkk ci air bi fi ñi fi gën a nul la ñu gën a jox nopp ñi fi gën a immature la ñu gën a jox bopp jigéen ñi billet yi ak bouteille yi la xale yu góor yi di wër pole yi billet yi ak téléphone yi moom la jigéen ñi di wër mérité woo leen juddu ci seen réew mi bëri yi fi dof Sénégal dafa bëri yi fi dof bëri ñu fi dof bëri yi fi dof Sénégal dafa bëri yi fi dof loolu rek a fi dof bëri yi fi dof Sénégal dafa bëri yi fi dof bëri ñu fi dof bëri yi fi dof sama réew dafa bëri yi fi dof loolu rek a fi dof mérité woo leen juddu ci seen réew mi loolu rek a fi dox